nañ njëkk a ñëw jël d'abord lan mooy daara muy jàngale alxuraan jël xale di ko jàngal alxuraan xale boobu ca bu njëkk dañ daan bay di dunde kenn daawut yalwaan bay dunde ñu dox ba jamono am daara yi nekk ci taax yeeg nangam amuñu ay tool nuy dem di yalwaan di dunde ñu dox ba mu yàgg internat am tey boo jëloon daara 90% ci daara yi alxuraan yi yalwaanun man daanaka xaw ma sëriñ bu daaraam di yalwaan yi bariwul parce que amatul maanaam luy xew la luy ñàkk xew la ba mu yàgg mu xew ba mu yàgg mu xewi yooyu la waaye daara moom daara la mës a doon depuis 1800 1700 1100 ba tey te daara lay des di doon léegi nag aar daara ak aar yalwaan du benn aar daara ak aar yalwaan du benn buñ dugg nag ci buñ jël risque nun bu état nee yalwaan ñu ne ñi yalwaan ñëpp puus leen ne ñun ñooy jël guerre bi guerre ko parce que tudd na yalwaan nañ nekk risque alxuraan ak daara nañ nekk man de je suis fier être donga daara waaw te daara lay féeteel ba ilaa abet ndax li alxuraan def ci man dara defu ko ci man te réccuwuma lu ma yóbbuwoon ca daara ja waaye nag wax dëgg yàlla dugguma ci nekk avocat yalwaankat yi parce que yalwaan ni daara nekke mbir mu tege nee noonu la yalwaan nekke mbir mu tege nee te kii yalwaan nag ab citoyen la boo xam ne gone lay doon baa muy góor baa muy jigéen baa muy mag baa muy ndaw waaye ab citoyen la bu ko oto laaloon foofu état mooy jóg bu fa sàccoon ca famille yalwaane état ko fay fekk buñ ko fa fekkoon ray ko état ko fay fekk buñ ko enlevé woon état koy wëri kon kii yalwaan moom bi mu nekkee yalwaankat rek état da cee am part bu ëpp bi ci daara am kon bu état nee ñii yalwaan man dama ciy jóg lii laa ciy def daara jóg ne ko noo am naa ci kon doo ci wax wala boo ci waxee ma dal sa kaw kon daaraa ngi bëgg a tooñ état parce que da koo fekk ci mbir moo xam ne moo cay responsable mas'uliya tey jii oustaz Makhtar Sarr oustaz imam Babacar Sylla imam Cheikh Gueye Gandigal sama sëriñ yi laa bëgg a tuddaale rek imam Mor Diagne ca Louga Mamar Diagne sama sëriñ yooyu tey bu leen jekk-jekkoon mën a leen damaa gis fee ay Niger ñu dëkk Niger dara jotu leen ñu ngi ci mbedd mi yalwaan kaay leen lijjanti ko lu ñu may wax lu ci sama yoon ci yalwaan la ñuy wax man ab sëñ daara la mbedd mi bu bëree yalwaan kat lu ci sama yoon. état moo koy lijjanti. voilà imaginer woon rek yalwaan gu bëri gi rek man ma dem ci Oustaz Makhtar Sarr ne ko léegi dëkk bi ñu fi yalwaan daa bëri te du ñuy donga naan léegi lu mu koy wax lu may wax lu ci sama yoon comme yoonam nekku ci kay vraiment yoonam nekku ci état mi nga xam ne moo amee responsabilité bi moo ko war a régler sëriñu daara bu fekkente ne yalwaan nag yàlla mosu koo sant kuy jàng. dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul saxaaba bu mas a yar yalwaan te daanañ xiif de ñàkkoon nañ xiif nañ dawun yalwaan man nekk naa donga yalwaan naa mais pepp suba yalwaan sax ñu bari jaar nañ ci xëy na mais tolluwaay la woon sëriñu daara bi nga xam ne danaan man damaa yor daara man de mën na maa jàngale waaye mënumaa dundal ñi may jàngal mais su boobaa su demoon ba yàgg état ne léegi oustaz Makhtar Sarr imam Babacar Sylla comme yéen a nekk ci daara yi recensé ma daara yi yalwaan ngeen indil ma leen ma ñu xool ban problème moo leen di yalwaan loo ñu réglé ko. def ay subvention ci daara mais ñu réglé ko su ma leen joxee temps léegi dootu leen génn yalwaan ñu ne waaw ñu ne léegi kon subvention lañ daara yi nekk ci dëkk bi ba kenn ku ne danañ la jox ñeent fukki junni nangam wala ñu jàppale la ci bëri koy ceeb ba nga xam ne dootoo yalwaan léegi nag mbedd mi nag ku ma fi fekkati ngay yalwaan nag danaa dal sa kaw. dafa am xalaat boo xam ne dañu ci dajee ak Cheikh Bara Ndiaye te bu yàggul dara ñu toogoon ci doon ci waxtaan. ak ay nit muy proposition boobu nga xam ne moom la wax mu di ne man dama jàpp ne daara waruñoo wax rek mbirum yalwaan ñu daal di jóg ne dañuy xeex daara loolu sëriñ daara bu koy def wax dëgg yàlla yaa ngi ci njuumte mais li nga xam ne moom la ñu war a def moo di ne bu état ne dañu fee bëgg a jële yalwaan ñu ne ko waaw d'accord nañ ci nga jële fi yalwaan waaye ñi nga xam ne ñoo doon yalwaan kon naka ngay def ak ñoom bu ko defee bu boobaa état war a mën a déglu sëñ daara yooyu ñu jox ko proposition te man ma jàpp ne proposition bi jiitu bi nga xam ne moom la sëriñ daara bi war a jox état ci yalwaankat yooyu nga xamante ne ñooy jóge ci daara ji moo dina yow état dangaa am responsabilité wu dundal xale yi ndax sa ay doom lañu
ni ngay subventionné ki nga xam ne moo ngi jàng tubaab noonu nga war a jële sa ay responsabilité subventionné aussi ki nga xamante si ne moo ngi jàng alxuraan te nekk ci daara ji depuis 1960 ba tey état dafa rocc loxoom carrément ci doomam boobu nga xamante si ne dafay jàng alxuraan amul benn dërëm boo xam ne état dana ko yëkkati di ko def ci moom ci xale boobu bu ko defee nag léegi ñu ne ko yow état gannaaw xale boobu yow yaa amoon responsabilité wu taxawu ko te da nga koo seetaanoon ba tax mu doon génn ci daara ji di dem ci mbedd mi ak ci yenn kër jàmbur yi di wut lu mu dunde ak lu mu dundale ki nga xam ne moo koy jàngal da ngay nag jël sa responsabilité di dundal xale boobu bu ko defee état am responsabilité moom tamit xool daara yépp yi nga xamante si ne ñoo ngi ci réew mi ak fuñ mën di nekkee ci réew mi mu xool daara yooyu dem gëstu leen xam ñaata xale moo nekk ci daara bu nekk daara bu mu mën na doon boo xamante si ne dafay yalwaan état bi dafa war a dem gëstu ko xool xale yooyu xool nombre xale yi mu xam xale yii weer wi ñaata moo leen war a mën a dundal bu ko defee état bi chargé woo dunduk xale yooyu bu ko defee daara jooju itam état bi daf koy identifier mboolem xale boo xamante si ne moo ngi ca daara ja état bi identifier ko ba pare wax daara ji léegi yow biñ ko identifier wee exemple fekk nañ ci 30 donga dund gi nga xamante si ne moom la 30 donga yooyu war a dundee ñun état danañ la ko jox chaque fin de mois waaye léegi benn donga boo xamante si ne wàññeeku na ci 30 donga yooyu ak benn donga boo xamante si ne yokku na ci 30 donga yooyu mu nekk 31 donga wala benn donga wàññeeku ci maanaam dem ñibbi këram mu nekk 29 donga da ngay ñëw nga signalé ko bu ko defee état bi xam nombre donga yi nga xam ne moo yokk ci daara ji ak nombre donga yi nga xamante si ne moo wàññeeku ci daara ji état bi chaque mois mu koy xam nga xam ne su boobaa état bi lay teg benn cellule lañ koy war a tuddee wala nu ñu ko mën a tuddee boo xamante si ne moo yore daara yi daara borom daara ji saa su dongaw yokkoo ci daaraam wala mu wàññeeku ci daaraam dafay dem foofu mu signalé ko bu fekkente ne donga ñëw na itam mu identifier donga bi nga xamante ni da ngay joxe turu ndeyam turu baayam maanaam carte d'identité ndeyam carte d'identité baayam yooyu yëpp bu ko jaree ak photo donga beeg yooyu yëpp bu ko jaree ak jour bi nga xamante ne ci la dugg si ci daara jeeg yooyu yëpp ñu war man koo identifier pour que état bi man di jël en charge dundub xale yooyu loolu mooy premier pas bi nga xam ne moom la sëriñ daara yi war a fexe gagné ci seen démarche waaye waruñoo taxaw buñ nee nañu xool yalwaan bi nga xam ne moo ngi am ci réew mi te bari lool nuñ ko fiy jëlee yenn sëriñ daara yi jóg ne dañuy xeex daara loolu defe naa du démarche bu responsable te itam baaxul ci réew mi baaxul ci ñoom ndaxte du leen avancé loo du avancé loo daara mais li avancé loo daara ba tax ki nga xam ne moom dafa néew doole amut lu mu fayelee ay doomam ba tax mu yóbbu ko ci daara jooju nga xam ne dañuy yalwaan wala ki nga xam ne moom jàpp na ne doomam dafa bëgg mu xaw a sonn tuuti ci àdduna parce que am na ñi nga xam ne noonu lañ koy jàppee maanaam mu xaw a tumuraanke tuuti ba tax ñu yóbbu ko ci nga xam ne ñoom mën nañ koo fayal waaye dañuy choisir dem yóbbu ko ci daara joo xam ne lañ koy jublu mooy dongo bi xaw a tumuraanke wala tax gis nañu ne daara jiikat day yalwaan waaye am njàngaleem dafa baax lool ba tax ñu choisir ko yóbbu fa seeni doom bu ko defee ñooña état dana taxaw seen ay doom ni nga xamee ne noonu la état di taxawoo doomu ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi jàng ci yeneen école yi ndaxte loolu responsabilité état la te itam àq la joo xam ne da koo ameel waajuru xale yooyu nga xam ne ñoo jàng ci daara yi àq la aussi ñu ameel xale yooyu nga xamante ne dañ leen di woowee ay donga daara te ñuy jàng ci daara yi état bi daf leen ameel àq joo xamante ne seen xaalis maanaam moom la war a mën a jël delloo leen ko pour que seen dund gën a ñoŋ te depuis 1960 nag seen àq jooju dañu koy ñàkk état di leen seetaan te loolu lu ñu war a ratifier la ci lu gaaw a gaaw